dama sol costume bi ma solee costume ma def xam nga li ñu naan taille kii ñu joxe près du corps. près du corps. waaye taille am na lañ koy waxee sur mesure. ah sur mesure. xam nga nit di nga màgg ànd ak je me lève te doo xam ne yaa ngi màgg yaa ngi jël poids. maman j'ai grandi ak yooyu. waaw waaw yooyu xam nga doo ko xam. Thione Seck invité ma penc mi bi may invité penc mi boobu ñu ngi inauguré penc mi. donc xam nga ku ne xam ne Dakar 2 heures du matin la ñëpp di génn. léegi bi may invité ma daal di ñëw sol 2 heures du matin solu costume bi def nii mais ma taxaw nii xam nga brailler xam nga dindi. xam nga brailler dindi sol chemise bi mais bu may tëjuwul. xam nga li mu la ma ne waa lii tëjuwul mais lu mu demee nii ma ne xëy na caleçon bi ma sol la. ma sumi caleçon bi noonu solaat tubéy ji noonu xam nga xaw a def ni tout brailler xam nga. est-ce fil brailler kon léegi maanaam. normal. comme léegi kon jiitalu ma dara. rek ma dem. ah da nga sol tubéy bi noonu rek. noonu rek sol chemise bi sol veste bi ci kawam xam nga rek dem. bi ma demee ma taxaw nekk te tubéy ji xar na fii ba fii. man yëg ma ko xam nga pénc mi bu feesee day mel ni pokotaanu liir. day xat. ma taxaw noonu rek Thione Seck woo ma ci kaw scène bi. am na million la nga rek may ibbeeku daal di ngay nekk yii ñu ngi balancé wu xale yi ñu ngi sinap. yii sëgate am na million si sinap man pour man fan sii la dañ maa namoon man daal may xool may def ay façon di yuuxu Thione Seck ak métier dama maanaam ko bàyyi ma di toj foofu. ma daal ma fecc ba si yàgg rek jékki-jékki xam nga fauteuil cuir boo si jógee fekk foofu am clim ma toog rek. sedd bu dugg ma man lii sedd na de ma ne nii laal muy yàpp ma ne nii gis aba may jooy danaan am mën nga wax seen mot de la fin fi ñu toll nii. nañ tàggatoo fi ñu toll émission bi jeex. émission bi jeexagul de. enquête jeex na. non wallaay boo moytuwul nag dinañ la dagg parce que man ñu doon seetaan ñëpp maa ngi leen di sant. mais am na dama jot benn message léegi nii. waaw bisu Pata bu ma yónnee message. nee na que yow am di mënoo lire que même contrat bu ñu la ko joxee pour que ki nga àndal la ñuy wax pour mu liiral la ko. wax ko mun lire du ndam. donc attends lan am di mënul lire ku ko woo ku mu àndal la koy laaj genre ok genre ku bii su du dem nee na bu ñu la wooyee nii xamoo kan la da ngay jox ki nga dendal ne ko liiral ma lii wala message wala genre yooyu. voilà xam nga. yaawa nit da ngay am savoir vivre. day am savoir vivre. ok. nit da ngay jël lu lees waxul man ñàkk bañ a mën a liir. oui dérangé wu ma mën liir dérangé wu ma. waaw déglu lu baax li ba lu muy lijjanti si portable maa ngi koy lijjanti ku woo ma woote. waaw ku ma bëgg woo maa ngi lay woo. yàlla nag mënul xëj tëj buntu tëj parenthèse ak rido. loo publier snap mbaa say statut WhatsApp lu mu rëy te da ngeen bëgg dem Bercy. am di lii lay bind lii loo publier snap wala WhatsApp lu publication bi rëy. te bëgg ngeen dem ci yeneen seen yi mooy lii mooy. ok di def nii. ok mais waaw am di loolu lay commentaire. waaw léegi loolu du commentaire. mooy maanaam yëg naa la. geste la rek commentaire geste la rek envoyé rek ne ko tàcc ne ko ok booy fils jaay fly léegi où est le problème. dara nag. lan may. yow du moment que comprendre ngeen ci seen biir rek. Sénégal jëm ma ñu mën a lire sax moom bisu Pata moom mi jàng am nee na dafa jàng ba kii fu mu mujjee animateur du tax toogul si bureau dafa lay laaj. wala madame Faye Sall jëlu ko pale fa. am ni lan moo tax jëlu ko. moom daal day intellectuel. am ni fii doo fi ñëw di xas sama benn collègue. seen collègue nag nañ modéré seen langage man du ma seen morom. am ni sa mot de la fin fii. mot de la fin bi rek dafa ma gërëm nit ñi. ak la nga doon xalaat ñu laaj la ko. te laaj ñu la ko mu jëla ko laaj nga dimbali ñu rek quoi. laaj sa may ñu tuuti rek mu tàggoo. xam nañ ne temps bi jeex na. yaa ngi yéen a ko war a ñëttu noonu. respecté woo leen ma. mot de la fin mooy laay jaga sa générique garaawul. bu ëllëgee da ngeen ma soxlawaat te du ma ñëw respecté woo leen ma. voilà mot de la fin. ok waaw nga ne la. yaa ngi sant say xarit. waaw maa ngi sant samay xarit yëpp. ku mel ni Sidi Bara maa ngi koy sant bu baax a baax Omar Diop maa ngi koy sant bu baax a baax. bul dóor ñu ne nga wax sa mot de la fin. xaaral ma dóor li may wax émission ba si toogee télé ba si toogee da ngay dóor sa intérêt tax ma ñëw. may leen man tuuti rek. may leen da ngeen yaa ngi dégg di sant Omar Diop bu baax a baax di sant Ana Thiam di sant Missine dëkk ñaari télé Omar Sarr yéen ñëpp maa ngi la ñu nuyu ku si nekk si tur di sant Ana Thiam yéen ñëpp maa ngi la ñu nuyu yéen ñëpp gërëm naa leen bu baax a baax. waaw mot de la fin bi may wax nag mooy yàlla fi jàmm yàgg. yéen seen diwo bi man neex na ma. déjà yéen lii dafa baax li ngeen def nii yéen ñaar parce que complicité bi yoo xamante ne am na ay jeux yoo xamante ni tey jii.